day soxla ndimbal mu mel ni dafa feebar wala ay jafe-jafe yoo xam ne yàllaa ko koy teg te jullit yëpp di ay mbokk waaye damaa gis ni taxawaay bi nga ci am daa rafet moo tax ma ne woon fu ma la gisee fu ma jaar sant la ci te ngay fexe ma koy yëg ndax man damay jekk ba ci yàgg rek gis ne mel na ni yaa ngi koy def waaye loolu lu ama am solo ndax dimbali doomi aadama ndax yàlla daa am li mu wax ci alxuraan leer na wala xadd karam naa bani aadama li mu bind lépp doomi aadama ko ci gën a nga fekk nit ko tawat soxla ko ak ni jamono mel nga di ko taxaw jaadu na ku la gis sant la ci remercier la ci te jëla ci gën a ñaax nga gën cee ndax lu ko féete kaw moom jàpp ma ne am na social boobu sax moo tax ren fukki fan yi mujj maa ngi ko defee Màkka ñu daggal ma ci biir dama dégg siyaare yonent bi te ki ma ko defal mosuma ko gis Màkka laa ko gisee loolu ab tàmbali la rek dëgg ci gis leneen alhamdulilah waaw loolu ab tàmbali la waaye na nga xam ne nit mënta def lu baax di am lu bon kon yow loo gisagul ci lu baax rek na nga ko xam jërëjëf fekke nañu ko daaw yàlla dimbali ñu fekkwaat ko ren 17 avril nag képp ku ko dégg sa xel dem ci kër gi nan ngeen koy waaje waaye dina gis yokkute bi macha allah ren mu gën a amaat benn ampleur. waaw 17 avril moom ki nga xam ne moo ko woote muy Serigne Béthio wax nañu ne moom bi mu tàmbalee di sant Serigne Sall nee na dafa peese ndawal koo xam ne bi ngay njëkk a sant Serigne Sall da ngaa peese nee na bi mu demee ci Serigne Sall dëgg ko wax Serigne Sall na ko noonu baax na waaye ak cant da ngay rendi loolu moom la tubaab di wax la notion du sacrifice daf ci am solo mooy nga tuur deret ji nag li ko dalee ci ginaar la ba ci gileem tey gis nga koo xam ne day rey am xar wala mu rey gileem wala mu rey ginaar waaye di ci jublu saraxe waaye ñun li ñuy def bu ñu reyee ginaar ba gileem liñ ci jublu mooy sant yàlla du sarax day ñaar yu woroo te mu mat a xàmmee di nga gis koo xam day rey xar wala mu lewetal dara waaye lim ci jublu mooy day saraxe lu muy xalaat lu ñu ko digal wala mu jublu ci saraxe waaw waaye ñun lii ñuy def dañ ciy jublu sant yàlla kon yokkute yooyu ngay wax koo xam ne daa tàmbale woon ci juróom-ñaari kilo yu ndawal ñu dem léegi ba ay junni nag di ci am waxi yàlla yi mu wax ne képp ku sant mu dolli la moo feeñ ci mbiram moo tax kuy sant yàlla nag da ngay yokk ndax yàlla moo wax ci alxuraan la in shakartum la azidannakum dafa wax ne ku sant moom dina la dolli kon bu fekkee ni da nga ne da ngay sant yàlla ren nga def dara déwén mu mel ni da ngaa ñëw nga dellu ginnaaw war ngaa xoolaat sa bopp sa cant yàlla boo koy sant da ngay yokk loo def ren bu déwénee da nga koy man da ngay man lu ko raw loolu la ñu gis ku xam ne sëñ Abo mooy sëñ Fall mu mel ne sëñ Cheikh ndigal saa su ne rek na mu laxasaay woon di jëfe ndigal rek suñu ñëw waaw sëñ Touba moom moo demee noonu sëñ Touba mbiram boo ci nekkee lépp lay wuy si lépp lu baax da lay wuy si lépp lu gën da lay wuy si ndax nit sëñ Touba lañ bëgg ñu toll nii sëñ Saal li tax bu ñu wootee 17 avril bi nga mën a yëkkati xalifab sëriñ Fall ci ku xam sëñ Fall ñu ne kii moo fi toogal sëñ Fall nga mën koo jële Touba mu ñëw ba fekk si la fii ci Madinatu Salaam loolu lenn rek moo la ko mën a may mooy bëgg sëñ Touba di ko liggéeyal ci yar ak i teggin te rafetal ndax àddina dafa ku ci nekk da ngaa war di rafetal sëñ Béthio mii du sunu sëriñ moo doon wax ne buñ la tarbiya tarxiya la dañ lay tasfiya nag mooy savoir comment vivre avec la société mooy sa rafetal googu nga mën a jokkoo ak ñëpp mën a rafetal ba ku la gis di xeeñtu sa jëm di mën a xalaat ni kii nit ku baax la mën a bëgg a jaxasoo ak yow booy cant tey mën a yëgal chef de village ba wala chef de quartier bi ne ko maa ngi sant boo mënoon dem tey ci mbokki tijaan yi mën a jaxasoo ak ñoom boo demee ci ñaseen yi mën a jaxasoo ak ñoom mën a doxalee noo xam ni daal képp ku la gis naw sa jikko loolu mooy tasfiya te loolu ci la sëñ Sall nekk moo tax bu ñu wootee ku mel ni xalifa sëñ Fall mën fee ñëw mu lu rëy ci ñun ndax moom da doon wóor la réew sëñ Béthio yàgg naa ñëw ci dëkk bi waaye ñëwin yi bokkul ak ñëwin yi mu fi daan ñëw. d'accord ku ne 17 avril ne Médinatoul Salam sa xel dem ci Seydina sa relation yi nga am ak nit ñi bu ñëpp buñ xëttee daw ñëw ci yow. waaw loolu moom mooy sëriñ bi la rek ba noppi nit ñi dama koy wax nit ñi lu baax rek la ñu bëgg. nit ñi ku leen yëg ku leen fonk ñu yëg la ku leen jox seen wàccuwaay xam ne ay jaami yàlla lañ bañ leen a xeeb ndax àddina dafa am ku ci nekk ku nekk daa am noo war a doxee mooy complexe d'infériorité ak de supériorité waroo gis kenn ba jàpp ne yaa ko gën waaye waroo gis kenn nit ba jàpp ne moo la gën
équilibre boobu nag yàlla bu la dimbalee nga nekk ci da ngay mën a neex ñëpp mooy koo gis da nga koy def ni sa bopp waaye du tee it nga am fulla ci sa bopp jikko ju rafet ak di rafetal moo tax képp koo xamante ni jàpp naa ni séq naa ak yow ma wan la ay yar ak i teggin moo waral saa yu ñu ñëwee ngay gis ni que nit ñi dañuy ñëw di wax mbaax gi te loolu yëpp di sëriñ bi rek ndax man lépp lu nekk ci man Cheikh Béthio moo ko def ci man. da ngaa baax da ngaa neex a bëgg ñu laal ci actualité tuuti ndax nit ñi dañ lay déglu ku ne xam ne ne réew mi yëngu na ci affaire fond Covid 19 bi kenn ku nekk ñuy woote ñenn ñu leen di woote leen enquête bi nga déggee loolu tey en tant que porteur de voix nan la def ci yow ak ban message nga ciy wax. waaw loolu li ma ciy wax mooy am réew moom boo ci nekkee ñun sëriñ bii di sëriñ Touba li mu dugal mooy liggéey bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya dafa bëgg ñu liggéey kon liggéey boo koy def da nga koy def ci ak njub lii autorité yu bees yi woote loolu ci ñun ñëpp ci lañ war a ne ndax ku jubulit da ngay sonn rek ak njub rek la nit mën a nekkee sëñ Abdoulaye daan na ko wax dane bari pexe nekk ci dëgg ku gën boo nekkee ci dëgg ndax maa ngi suivre am na ñoo xamante ni bu ñu ñëwee bu ñu leen woowee bu nu wanee lu leer dañ lay bàyyi nga dem keneen koo xamante ni ñëw nga ñu laaj la wane woo boobaa nag yoon day mën a tegu ci yow ndax am réew buñ ci nekkee ñu yëkkati ay koppar mbas moomu amoon fi ñëpp jaaxle ci ñu dajale ko ne lii kat dañ koo def ngir mu jëm ci nit ñi li ci gën mooy ku ci nekk la nga ca war a am nga am ko ci kon kuñ ci woo boo ñëwee na nga leeral rek boo leeralee rek ñu bàyyi la nga delluwaat ñenn ci communicateur yi xaw na noo tiit bu ñu déggee woote. waaw loolu nag moom loolu nit ñi ñuy tiit rek waaye lépp da ngay xam ni rek ak njub daal moom moo mat a am solo muy communicateur di man di keneen ku mu mën a doon daal boo nekkee ci njub moom doo tiit yàlla nga gudd fan. waaw kay jërëjëf